nogi bal haq ñep di balu haq ñep yalla nu yalla bo li jëgël yalla mi nga xamne nit ñep ak li nit ñi dekkal lepp diko gis ak liñu gisut te diko degg lepp fekk nañ mu doon yalla mom daal te bu lepp deme yit mom rek mo fi dess fo degg dara yit nit diko poukere wo yalla ci yaatu gim yaatu nek fep mo fa def lolé moy ki nga xamné ku ne man nga wax ci mom lu ko bolé nangam wala diw bam dess ko subhanahu wa ta'ala mom rek mo fi dess ñun ñep daf ñoo bind ëlëk ci bir ni fi suñu imam joggé ñun ñep dañuy mugi doon waxtaan rek yalla ñu dimbalé nak ba ñu am luñuy wax atharun tayyib baqa'u dhikr mom ñep ko am waye atharun tayyib yalla ñu yalla defal fiñu doon waxtaané kéro rek lañuy sofaat ndax tombu yu bari la won junjoon nañ kéro ne nit ñi war nañu dello ci waat seeni xel xamne bammel ak ya ca aju kenn ku ñew aduna rek mi ngi lay xaar ko xamne nak woor na ko ne bu sat mi gën di dox jëm ci bis bobu tayit fam doon teud ci kawsu aduna muy ab lalam wala ab kanapem lum noy noy bis des nako wacce teral ko ci suuf lu ab jotaayam xumbu xumbu nya fa nek diko wetti li ñepp bis dinañ ne wasse bayiko fu mom kep wenn wetti la fay am muy ki ñi wax sax waye it yalla frontière ñepp dañuy xalat buñuy tukki te musu ñoo dem fañ jëm ñuy def ba jall frontière bi ci jamm ku ne kuñ am yaakar ñu dem fa ñaanal na ma dugg ci jamm ñu bañ ma refulé lolu aduna rek la yam waye amna frontière bo xamne kenn mënu ko bëtt jall ta tassewut ak mënu ko rak nak yi ko yeb wajal passeportam bu bax waye it kum woor ne bis dana ñew ñu taaj ko mu tok bu geeso dugus kenn kudur jëfam woorata mana ñaka bayyi xel ci bis bo ko xamna nak buñ ko xasse ba denc al-akhirah yawmal qiyamah lay gennat ci bamelam bar sax lay tok di xaar mbollem ñi degg ñep la ko tambale ci suñu mam adam ba fi mu nek ñep ñanga bar sax di xaar yawmal qiyam yawmal qiyam bobu nak bu ñewé ci la nit di soga xamé mom ba xam xam gu leer fam jëm yalla doon fa nu gënal amin ndax yawmal qiyam bu aksé yalla waxna ci alquran ne lu mbir reey reey ak lu mbir touti touti bu ko nit défé fi luy jall ba al-akhirah la ndax amna fum ko bind fo xamne bis dina ñew mu becc ko ne la jangal ma degg ñepp degg motax mu ne nak bu boba ngi tégewun sen tang fam lañ ko téglo ñom na sen xel dal ndax al-janna lañuy dëkk yo xamne dex yaang ko wër fu togu noyé fofa la gëna noyé fum yaato fofa la rawé yalla ñu yalla bo li ca ñoña mo taxone yoonte bi sallallahu alaihi wasallam ne dem gi ñi dem ci armel yi buñ ko acc dañu gungé won diw kep wañiko ndax kat diw mañ fa gungé ba wañiko tambalina xam dara ci ay mbiram su fekke fofu ñu ko denc wañiko tambalina yomb ci mom yomb ko day gëna jëm kanam waye tambalé gis lu mu xamul lu mu nak
lolay day jëm kanam ndax dunduk suñu borom ku ci xass bo duggu lepp kanam la jëm yalla ñu yalla dimbali bañ bokku ca ñi jëm ca fañu gënal rek di ñu nañ karab ne ay ciagante amna ci ku fi baye ko ñun baye ñu fi mom baye ñu fi bañ di ko taxaw ci doon nañ ci yu bare bare ba aksi ci fiñ koy dencé buñ ko dencé ba nopi nak day melne fa la ciagante di gën di fessé ndax da ngay dégg ci bir armélia ñu tambalé fa sante ko xamné bañu né diw faatuna rek la ci waron lepp def nako manam ci wala ala lañ bëgg wax ndax alal ja ci koko def amna ci solo amul ko benn jarañ mo ne koku ci def alal day man na am lam yone benn yor ne nañ ko ci topro su ko ta fajal man na wer bari nañ ñuy yone lu am solo ci bu fi nit faato bayyi ko fi ne nañ ko ko wajale te musta nango jënd ordonnance lolu yi lu mata delu wat gannaaw la setan ko muy ben ñaarel ba dama gis buñu dencé ba dik waxu ñakam digi nit ñi yakam ta joge ci armel waye dañ ci dugulal yu kenn xamul fu mu tagge ndax da lañu tek am ndox ci buntu bi ku ñew raxasu lañu raxasu bëk ci asat lamu dañuy bañ rek kuko walla wa kër ci mo ne dédd walla bu dé luy walla mom ñepp jot nañ ci banop jot nañ ci jangoro ci bis lay nek ñu dal di lal di sét kenn ku ne lu mu joxe ñu xam ko lolu goor ñu dañuy lal ci pinc ci ëtt bi ci saasi bu yoré lu ëpp ben sen soxna yi kenn ku nekk akub layom bu jëkkon ay lawé lay doon wayé légui dañ fay tek ab comptable nga dégg fami sangam né nak ku nekk jënd aw nak yob ñenn ñi joxe alal ju bari jo xamné dara wootu aw nak wu mag buñ ñaanalé liñ ko tuddé saraxal sarax so xamné amna baat biñuy wax wi ay bi sarax so xamné amna ñan bu ñëwé dañ leen yobbu kër diw ñu dalé ma ñi ñu yobbu leen kër diw ñi ñu bayyi leen ci bass lañ jappone ni mo gëna am solo ci ginaaw ko fi bayyi ko ñu defal ko ko muy jang alquran ñay jang alquran melna raxasu ñu leen tégal kene ko nek jël ci loxo mu ñul ku ñi jël ci ndab yi yamamaay rek andil leen man na am sax leleg am raxasu diko jitu bude serigne bu xawa xaytu ci manon ana raxasuma waye ñi dess ñep dañuy euf seen loxo rek tambal li ci gëna yéme moy leg la ñu andi aw ñam waxtu wo xana du waxtu lek ndax digënté juroom benn waxtu ak fiñante bi soyom du waxtu lek wa reer jotu gut ci ñan ni te añu ba suba ñu tek raxasuma ci buntu wa defar li ñi defar boole ko santante dal yeb ni jigeen ni def ci xew yi dañ koy def ci salah yi lek waye ka faatu mom amutun ci mom soxla te man na am ning ci fitna ju metti ndax yaronte bi sallallahu alaihi wasallam daana wax buñ dencé la tuñu ak kër gi mu wagné ko jaxalo mbolo mi na ñaanal len koku ñu don denc ndax fim tollu ni ñang koy laaj dadi wax ci kawone allahumma thabbit 'inda al-mas'alati mantiqahu wa la tabtalihi bima la taqasalahu tayib dadi koy waxano señ bi mag bi bind ci téré mi bokku na ci buñuy wax tazawul shibab ne lolu du ay taxan ndax ku faatu bañ denc ko ba nopi bala nit ña sori ñam muy dem da deg sen kepat dalli ni tambali ko laaj waye lolou lepp ñi nga xamna ñom la fi baye ñu waron ko taxaw amuñu soxla ci leena waron seen digënté ak mom ci sang ko waxon nañ ko julle ga
denc ga mom kum meuna don rek baxna nañ fexé ba def suuf ci kawam ba kay dootiko gis rek ñu dox ñu dem ci leneen té ñu dëkk ña nga xamné seen xolé da doon dund sa buñu mësan dugg ci armel ba genn duñu bëgg lek sax duñu bëgg naan amna ci ko tudu na ko karaw ku siwle ci yoré no djub yor ko da jaxaso ko mu leena masna and ak mom dem ci ay armel waye bañ ne yuruf ci armel rek dafa simbo ay rankonam munako ah ku tolni yow munako fi sama mam yeb yi mu don deg te gisuma len ak yema fek yeb ñi ngi fi tan sax ina las yem melne musu ñu and ak ñun ca suñ xewi aduna yu xumbu ya ak suñ grand place ya ak suñ berda ya ko ci dugulon teel ci bammelam xol ko ay yah nga fi fek yu funu ak kawor yu watu babu leel ay yah yu na fang ay sax yu lox lox rapplo melni ñu musta am la di simba wat ay rongo jam kim andalon ni ki dal mo wara dem ci armel ndax ta bari fay tank ndax sa bu fa duggé bu gënaté dana xam liko war digënté mak boromam xam liko war digënté mak ay moromi jamam ba sufi moromam jam joggé wuy ci suñu borom taxawaye ci war yeb mu man ko taxawé amna fi ci rewmi sori wut digënté 98 ak 2000 ay kilifa yu mag yu fi bayiko war way amna ci kok bis bañ né bis sangam lañ koy ñaanal amna ci tay bo xamné kuko fekké sa ibnu sepp tukki na xam nañ ni nit ñi seen xol yi déna ndax ku toll ne koka su fi baye ko nit ñi xalatuñ dara xalatuñ ne aduna ku ne man na fa jël waye luddul lañ def moy fa gaaye togon té la wara jotaay moy buñu dencé bari bi sangam lañ ko ñaanal ku xey da ngay xey ci sañse su ngone boy tagone kon ba suba ñu joxante war lan di wusu ko ko ñew fekk gaaye tok mune ba andi nañ fi añ ñu twarka luy ci andi kenn fu nek wax bam tam won andi nañ ko mune kon da bax la ba ataay ñew da fi ñu wa twarka ba bo so ñew na ba pom ñew na ba oration kon nigeer ma dem ta projet cafe ngon waaw fofu ana fofu ñaan nek ñaan te ñaan bu doon amna ñu ko du soxla wala ku ko du soxla muy sallallahu alayhi wasallam te ku ko tu da nga sallallahu alayhi wasallam yalla ko yalla doli nangam kon doli du doy bu delu bax waye koku dañuy dama dem ba xel ya fat ko ñu fatte ko te man na am mbolo mi fi dajé aw lammeñ mi ngi fi wow suñ dajé won di def sax sa buy semele ak julli fakay ñi julli ñana fa buñ na fa lañ ko ñaanal man na am aw lammeñ na ci wax na bu ne yalla yalla nga yërem diur yalla yërem waye dañuy fexé ba ñepp fatte lool motax kuy dundu su doon fatali ku ne ñi faatu am nañ ci mom wal bu mu leen wara taxawo sa buñi taxawu ku faatu dana fess del ak ku bëgg gis gis ko mo ne amna ci kilifa yu bax yi dañu xamne siiw na ci ne siñ dan tan seeni xarit moy sa buñu sama lay gess ci jakka ci gis la cheikhul khadim bokku na ci cheikhul khadim moko ci jitu won mo ne nonu jakka yi fessé day armel yi mo ci raw ndax jakka yi suñ bop lañ fa demal ca armel lañ fa demal suñ bop demal la fa suñ bokum julit ca ku nek bëgg na ku ko fa ñewal ko am solo ku ne kuy ñew ci xewi aduna yi ñu naan xewa réussir ndax diw ñom ñewon nañ ko kay bu sañon bu faato ko ko taxal waye xol bu xasse ba deena rek yalla ñu yalla musal ci xol bu de xol bu de nak moy xol bo xana muñ ta deg lutul la neex ci mom la neex ci borom rek li neex ci mom dal sax bokay wax
mu ne tek dalal nako joy dalal nako yëkëti alam joxe waye sa bu gën sa bu koy wax gënë loola taxaw nañ diku nek bam yag ñu yëkëti loxo ne ñi dañu metti wala li kan mënuko te moy na loolu moy tek kon mañuy fatali ku wat bu baax ne taxaway yoy ku nek bëgg nañu taxawal te lu mata jàngale nak dañ ko jindi karam da ngay deg ñu ne ku mënut ñaan gëna jàng nangam rek na wax ne yalla nako yalla yëre bu ci ñaan ge bëkku toon gis ko jàng af ci bok baydu am solo wa nek ci ibnu asim ibnu asim furuduha takdiru arba'a du'a wa niyyatu salam sirr tabi'a la ca top top ca la ca top top ca ba bañ koy mirage ba bañ koy mirage ba lañu mirage amna lu yéme lo xamné diiné xamuko fi ci suñu rew sa bu borom kërum nit faato teñ di gëmi teñ ci da ngay gis muy mel melokan wo xamni ni kenn xamul lu ndol dootu genn kër ga lol diiné xamuko da wati ligéy nam doon ligéy day yor ay bant kep ci paaka buy genn tak ci loxo bi ay wëñ tak ko ci tank yi nan al khamis lay food wala aljuma wala ci lay sang l'islam ci pop dafa bëgg ak ciat par aljuma lay food par aljuma lay sang xana koko kenn nek ak mom ci neeb buy joxagn bu talal baram lim ngeub la nan ne fe ak nan ñaanal leen ma gënne ci jam la ci gëna ñaaw moy da nga kess ko xamne amna juroom ben fukki at ñu boole ko ku koy jangal ñuy jappé ak ñu ñuy julé ak ñu ñuy tasaba jigen ju am juroom ben fukki at ak nangam ñu diko jangal ñu ñuy japp ndax la ñent wër ak fukki fan yi ni tok te du ko gën yewesu nak ak ay xena top kon delu su wat xel yi jox fa suñu doon fatali ko nak teray bob do gis kenn kuy def ci pass passam lum ci wara bon diko ci limal wala muy wut dara di ci set lum cey am ak num ko amé baxna wala muy togn kenn te lolou ak togn munu ko wessu nit ki bayiko fi ñu war ko taxaw nañ ko doon taxaw ba muy xewle ñu sagane ko ba taxaw wuñ ko nañ ko wara taxaw wala nit di wax lu deug wala muy lor mbokum julitam te yegul ne mang koy lor suñu doon xalat ci ray bob dana wañiko lol ba muy jeex motax yitte yi matna dasar pas pas yi mata yokkat te yengal ko jëm ci fañ ko wara jëmaré ta satal xol yi ndax bisile bo xamne kat yalla wax na ci alquran yawma yawma yu bare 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 waye nak bi ci ab julit gëna wut dim ci wara gëna wut moy yawma la yanfa amalu wala banuna illa man atalla bi qalbi salim moy ko xamne yobale wu fa dara luñ koy topé tayit musu top ken dara day dem ñu dem yalla nu yalla leral la suñu pass pass te xirnu ñu tek ko ci tank tek suñu tank ta bañ ko tek ba faw xamne ba mel biñuy dañ ci nit ñi dem liñuy seen suuf kessa la neew na ku mëna taxaw na la diw miñ ci nangam jortuna sokna rafet nañ ci ñop rafet nañ ci mom jort yaakar nañ na rek ngay deg te mo ne lolu ku ko wax ko manu la tek ca ñaan waye la ne ci bir ba mel hasaratun wa azab ci ko xamne bayiwutun xel ba mel dimay tud ya ghafurallahu lana wa lakum wa lisa'iril muslimina amin.